comme ni ngeen ko déggee mu nekk révélation yu am solo yoo xam ne nag ki nga xam ne moo di Sa Ndiogou ne daal na koy def si coow li nga xam ne nag amoon na si ñi nga xam ne dañ ne waxoon ne dañ leen a war a dalal fële sa hôtel King Fahd Palace ñu ne nag kii di Cheikh Omar Diagne daf leen a gàntal gan yooyu nga xam ne nag ñu ngi jóge woon extérieur pour ñëw si màggalu Touba. lu ne mel nag bi mu amee Serigne Bassirou Abdou Khadre Mbacké génn daal di sorti wax ko ne nag mbir moomee amul boobee xibaar nag ñi ko gënoon a fësal ñoo nekk ni nga xam ne nag ñoo di rajo RFM maanaam télévision Futurs Médias ñoom sax donte bi ñu joxee xibaar bi wëlbatiku waat na nag daal di xamle que ne nag boobee xibaar daal nekkul xibaar bu nekk comme ni ñu ko jàppe woon moo ngi noonu ab beneen vidéo boo xam ne sax ñoom it daal di woon nañ koy circuler mu génn si internet bi mu nekkoon vidéo bu yàgg nag ndekete yow boobee vidéo nekkul vidéo bu bees mu nekk ay mbir yoo xam ne daal patriote ñu bay dañoo jàpp ne waa TFM dañoo nekk di saboter loo xam ne daal ñoo ko tey li ñuy def loolu lañ jàpp. Sa Ndiogou nag dégg ngeen jàngat bu am solo bi nga xam ne nag amal na ko si coow loolu nga xam ne nag jotoon na fee am.